salaamaaleykum ñu demaat si suñu beneen émission wax si xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Alioune Niang sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah. di rafetlu commentaire yi nga xam ne ni ñu ngi koy lire si page bi. di wax ne képp koo xam ne ni joxe nga comment incha allah dinañ la ci tontu ñi di ci laaj tamit incha allah laaj yëpp dina ñëw di wax rek téléphone yi moom da ngeen di insister rek incha allah wala ngeen yónnee seen message ci WhatsApp lu ci mën daa am rek sëñ bi dina ci jot te moom moo leen di tontul boppam directement di la wax ne adresse bi moo nekk fële ci cité Alioune Sow bi nekk ci Golf Sud wetu jumaa ji boo fu ñëwee boo ñëwee si numéro yi ma lay jox muy 78 287 25 44 beneen bi 77 853 67 95 sëñ bi gars yi rafetlu ñu émission yi nga xam ne jàll nañ fi yi nga xam ne wax nañ ci njëriñ nen ak yeneen yi si passé yëpp ak mbirum rab bi tey gi kii si commentaire yi dafa ne moom dafa am problème mu sëy ba pare day génnee ngelaw ba pare day ci teg seere. waaw wàllum jafe-jafe sëy nag li ci ne moo tax mu doy waar te doomi aadama bi suñu borom bu dogalee yooyee mu boolee ko na teel a jug ci wàllum hémorroïde mooy muy seere ba noppi di ngelawal wala biir bi di jooy seere nag boolee ko ngelawal colopathie léeg-léeg dana ko def surtout ngelawal boo xam ne normalu bu seetloo sax bu jëfandikoo lu mel ni café wala jëfandikoo mburu lu ànd ak ñebbeeg yooyu ngelawal daf koy yomb torop ndax colopathie pat bi daf koy dooleel dégg nga ndaxte bu la xasee ba jàpp dafa doon tawat joo xam ne dafa doy waat te yombut a xam. hémorroïde it dana def loolee di waral nit ki biir bi di ballonné wu wala di ngelawal lu bari. dem ba toilette seere di fa génnee ngelaw kese loolu it xeetu hémorroïde la feebar la rek comme feebar yëpp nag dina am nag yu ma ci maye nit ki mën koo jëfandikoo li ma koy njëkk a digal mooy na ut ñaandam ak lay duur. mu boolee ñaar yooyu di ko baxal di ko segg di ko naan bu nekkee ki nga xam ni nag dafa boolee colopathie loolu yi daf koy faj dégg nga bu nekkee nag dafa amaale hémorroïde dafay ut xobu ñàndam ak lay duur ak sinc sungufu sinc mu boolee ko ak sulukum mu boolee yooyee baxal ko segg ko di ko naan dana dem ba deñ mën na yéex nag waaye dina dem ba deñ dégg nga ñun nag bu nekkee dafa ñëw ci kër gi 3 jours rek bu jëlee garab gi teqalikook moom moo tax mu doon yoo xam ne dafa gaaw trop lool te hémorroïde moo doon loo xam ne dafa doy waar dana indi kàttanu sëy boobu noonu mu koy ñàkk di xëy di ko gën a ñàkk wala awra wi di dellu di xëy di gën a ndaw ba nit ki affaire di ko jaaxal fekk dafa amee hémorroïde interne boo xam ne dafa bon loolu moo waral awraam di dellu te daf cee bari léegi koo xam ne awraam day xëy di gën a ndaw te hémorroïde rekk ko def ndaxte hémorroïde gis nga picc bi fa mu jàpp noonu fi nga xam ne fa la nekk noonu tey dafa douleur boobu day tax siddit te awra siddit la siddit bi di dellu te du ci bàyyi xel kon loolee képp ku koy jëfandikoo nii ma la ko waxee yàlla dina la ko fajal ba mu wér ba nga mën a jotaat sa bopp te nit ñi nañu xool lu ñuy lekk parce que pat bu bëri dina indi colopathie waaye dina indi hémorroïde kon na nit ñi di xool li ñuy lekk te di bàyyi toogaay bu bari bi waaw dégg nga boo toogee ba benn instant nga doxantu dafay baax trop te day tax deret ji circuler nu mu normal ndax bu deret ji di normal rek ay jafe-jafe yu bari du la dal bu nekkee nag loolu mënoo ko del saxoo lay duur laa yadduru di tax mag ñi wax ko ñoo ko xam dégg nga Sëñ Tuubaa la yadduru lay wax dégg nga moo tax moom lu bari dina ko dindi ci doomi aadama surtout sëfoor yi nañuy saxoo lay dóor
nañ koy saxoo. baax na ci ñoom trop. dégg nga dana waral feebaru biir ak butit xam nga toogaay dafay lem ay butit. te doomi aadama yàlla bindu ko ngir muy toog lu yàgg déedéet. daa war di dox daa war di def activité. noonu la ko yàlla bindee ci coono la ko yàlla bindee. wala adduna bi ku naan bànneexam fii dafay yàggagul. waaw sëñ Matar Seck Mboro yàlla nañu ko yàlla fayal te yërëm ko. xaaral ko àjjana moo ko daan wax. mag ñi daal yàlla nañu yàlla fayal mag ñi. amiin ndax daan na wax ni àdduna ku naan dafa neex dafay yàggagut. dégg nga. moo waral yu bëree bari doomu aadama bi daf ko war a maytandiku. ku ci mën nit di def sport. pas sport bii gars yi di def. waaye sport boo xam ne méttiwut lool ku ko ci mën it di def ba ñàkk tooy xepp wala doxantu mën ngay def sport bu doxantu lu sori ñëwaat doxantuwaat ñëwaat doxantu dafay baax trop dégg nga tax deret ji di circuler ñàkk bi di génn xorom si di wàññeeku ci deret ji yooyee dafay baax dégg nga. ñu doomi aadama yi war na ko di ko fonk di ko jëfandikoo. am na ñoo xam ne sax taxawaay bu yàgg tax na seen hémorroïde génn mooy ñoo xam ne dañ liggéey ci usine yi taxaw di sol yi butéel ak yu kenn xamut yooyee dafay génne day sonal nit ki nga xam ne dafay amee jafe-jafe hémorroïde dégg nga. ndax am na benn waaye ma ko ci doon faj bitim réew la nekk nee na ma ñoom seen taxawaay day yàgg foofu ba ma ko yónnee garab gi lépp la génnee ba mu set wecc ndaxte garab gi dalay raxas. waaw dalay raxas dalay yebal tout le temps ndax moo tax garab gi maanaam nit ki bu koy jëfandikoo buy xëy na ko fekk toilette bi jege fa mu nekk. daf koy yebal carrément. ni mu lay fajee noonu la lay raxasee. waaw am na seen ndaw soo xam ne dafa dem ba ne ma moom dafa dem ba génnee ay li tax waaw nga xam ni kii feebar bi daf ko boole woon yàgg ci yaram bi waaw dafa dem ba lépp loo xam ne moo doonoon kii ci biir daf ko génne ndax affaire bi dafa fooroon ci moom daw biir bi ba mujj gi ñamewul lekk. boo lekkul nag lépp lu nekkoon ci mbàq mi rek da koy génne waale dégg nga microbe yi yëpp la génne waale dégg nga colopathie it nit ñi léegi dafa mel ni ñun xam nga dafa doon feebar boo xam ni faj gi dafa gaaw xëy na moo tax nit ñi woyefal ko faj gi dafa gaaw xobu orange it da ci dimbali nit xobu orange nga koy jël di ko naan dana tax colopathie yàlla dogal suturaal la ci te di moytandiku di lekk ay pizza ak mburoog yu ni mel yooyu daf koy gën a dooleel. dégg nga yooyu dafay dooleel ki nga xam ne dafa am colopathie. te feebar yu bari nit ñi bu ñu xamee lu ñuy jëfandikoo limon bii. kuy def heure boo añee ba noppi nga pàccal ñaari limon naan te jamonoy sibiru sax la ñu nekk. waaw jamonoy sibiru la ñu nekk. instant yi jamono ji nawet bi képp ku ci mën a def njaru limon daan nga njaru limon. ba baax. jël rek ni limon lu ci toll fukki limon. nga pàccal ko dolli ci ndox mu sedd. waaw ndeysaan sama benn xarit xam nga nu mu ko daal ndeysaan nijaay xam nga ndeysaan day jël kii chef boutonnique mooy butéel boisson boobu boolee ko ci. ndem moom dafa bëgg lu neex nga defee mu toj ay glace def ko ca ma ñëw màggalu daaw ndeysaan di waajal dem màggal ñu mu xeeral ma ci. ba ma ci xeeralee ma daal di jëfandikoo ko màggal gi ñu ma àndaloon ñëpp a tawat ci màggal gi kon kuy dem lu mel ni Touba ay bërëb yoo xam ni tàngoor bi day soppeeku tàngooru fi nga jóge ak foofee du bokk te nga doon nitu Ndakaaru na nga jël lu tolloog ci fukki limon nga paccal ko def ko ci glacière wala defukaay bu baax nga def si lu mel ni chef tonique boo ko amul nga jël gazelle wala nga jël boisson bu weex rek def ko ci. dégg nga wala Sprite boobu boisson bu weex la nga def ko ci boo ko ci defee ba noppi nga jël glace toj ca daal di koy defar lu neex la sax de moonte ndeysaan nga jëfandikoo ko dégg nga boo ko jëfandikoo yàlla mën na laa suturaal sibiru du la fa dal waaw bu ne suba rek ngay dem nga def loolee sibiru du la fa dal bu nekkee nag mënoo ko. na nga fexe nga wut sungufu mbante ak sungufu xottu biteel ak sungufu ngeer ak sungufu garabu docteur nga boole yooyu def ko sunguf booy dem Touba nga yóbbaale ko dafa am ñoo xam ne màggal buñ nee cëpp Touba li ci ëpp dañuy tawat waaw dañuy miir wala ñuy sibir wala ñuy nàng daf leen di sonal lool. te yooyu boo ko jëfandikoo surtout nag ngay dem jël oto njege njaay yi xam ni saxaar seeg yooyu surtout ñi nga xam ne dañuy am jafe-jafe dënn bu ñuy àgg di feebar
dégg nga yooyee nañ koy jëfandikoo dana raxas dënn bi ba mu set wecc tabaarakallaahu lii wala ka xaj ma na yàlla defal seeni mbir defal suñuy mbir jërëjëf ba suba incha allah. amiin di wax rek ñu ngi rafetlu bu baax a baax émission bi di wax ñii di seetaan bu ñu fàtte bës cloche bi pour mun a abonné wu. commentaire yi tamit saa su nekk ñu ngi koy rafetlu ci émission bi di la wax ne adresse moom moo nekk fële ci cité Aliou Sow bi nekk ci Golf Sud boo ñëwee ba si jumaa ji boo wootee ci numéro yi rek muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 incha allahu rabi boo ñu woowee rek mun nga envoyé tamit message si numéro yi bu nekk ci am na si moom WhatsApp dinañ la tontu di leen jox rendez-vous suñu beneen émission wax si xam-xam.